alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn bu ñu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñi jéggal ñun ñëpp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci li ñuy tuddee makaarimul axlaaq mooy jukko yu rafet mooy ay jukko yu rafet jukko ju rafet bu nekkee ci doomu aadama saa su ne lu gën rafet rek lay xool lu rafet it lay gis waaye jukko ju ñaaw saa yu nekkee ci doomu aadama saa su ne lu ñaaw rek lay xool lu ñaaw it lay gis moo waral askan woo gis wu ne jukko jël leen xame su dañee ci ñoom ay doomu aadama yu dajaloo rek lan waaye aw askan nekkatu mooy la Ahmad Shawqi waxoon ne innama amamul axlaaq ma baqiyat fa in humu zahabu axlaaquhum fa in humu zahabu axlaaquhum zahabu wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu nation boo gis rek wala askan boo gis rek lan leen xamee mooy jukko jël leen xamee nag su dañee ci moom rek aw askan nekkatu fa waaye doomu aadama ñoo fa nekk yoo gis na nag ñoo ngi dund ci jamono joo xam ne jukko yu sell yu baax yi ñu xamoon yu ci bari dañ jukko yu sell yu baax yi ñu xamoon du lépp a dañ de mais lu bari mi ngi dañ ba ci barab yi nga xam ne dañ faa xame woon lu baax daan fa dund lu baax wala ñu fay gis lu baax jukko yan fa xamoon ci mbaax bu lépp dañut am na yu ci ruus ba noppit ña nekk ca barab ya indiwaat fa yeneen jukko yu bokkut ak jukko yan xame woon barab booba wala askan wooba mu tasaaroo ci jamono kon li tasaaroo bokk yi ci jamono ñu toll mooy jukko ju ñaaw num ñaawee nag ak la ko ñaawal ak def yi nag waxin yépp mën na ci am ku ne xam ne fii jamono toll kon jukko ju ñaaw tasaaroo na joo xam ne lislaam musu koo bëgg doy na ci rek ñu wax li feeñ ci jamono ji ñu toll muy ngóor jigéen gu bon ji nga xam ne moo tasaaroo ci àdduna bi di actualité bu xew ñu yàgg see def ay xutba ay yoon waaye doy na ci tamit ne ndaw ñoo xam ne ñu ci bari ndaw ñu bari ñoo xam ne la wolof daan wax kenn ku ne sa tëbinu bàyyi mooy rëq sa ndigg la doon seen tëbinu bàyyi rëqatul seen ndigg yeneen tëbin moo rëq seen ndigg loolu mooy lan méthode wala jukko jan xame woon maam ya wala bàyyi nañ ko fa nekkaat ci leneen bokk yi jukko ji rafet wàcc waay la bu màgg ëllëg yowmal qiyaamat akbar ku ko yàlla war sëgale muy bokk ci melokaani yonant yi ak mursal yi yonant yi mooy ñin yónni wut mursal yi ne mooy ñin yónni ndax boo demee ci di na sëñ Tuubaa jàngale woon ama jamiu anbiyaai wa rusul fa xasadun min al ulufi ya rajul téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent boo boolee yonant yi ak mursal yi yonant yi mooy ñi nga xam ne ay yonant leen waaye yónniwul leen mursal yi nag mooy ñoo xam ne ay yonant leen bopp ba noppi ñu am ci ñu yónni leen ñooñu nag wa qiila jaysun wa qiila daysun wa qiila haysun ñu ne 313 314 315 mais bi gën a siiw mooy 313 ñooy ay mursaloon yeeg ñooñu di ay yonant ak mursal yi nag jukko yu sell lan làmboo woon ba ci siddiqin yi ba ci saalix yi nag gaa yu baax yi fi jiitu woon yépp yonent bi sallallahu taala wa sallam nga xam ne moom mooy roy waay ñëpp dafa wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq yàlla daf maa yónni man Muhammad ngir ma mottali jukko yi rafet yi kon li gën a diis ëllëg ci balance yawmal qiyaam bu ñuy peese nit ci jëfam mooy alxulqul xasan mooy jukko ji rafet kon kenn ku nekk ci ñun war ngaa mën a jéem a jukkowoo jukko joo xam ne jukko ju rafet la
yonent bi da waxam ne julli dëgg mooy kan mooy ku ay mbokk julliti mucc ci làmmiñam ak loxoom. buñ jàpp ne julli dëgg mooy julli ak woor ak aj ma ci la bokk waaye fexeel ba ni nga fonke julli ak woor ak aj ak yu mel noonu nga fexe ba muñ nit doomu aadama yi mucc ci saw làmmiñ mucc ci sa loxo. doomu aadama yi li muccee ci saw làmmiñ mooy fexeel ba bul teg ci deru doomu aadama lu ñaaw fexeel ba bul wax ci doomu aadama tamit nag lu jaaduwul lu jekkul jaaduwul loolu boo ko defee rek mën nañoo mucc ci saw làmmiñ. fexeel ba ci sa loxo bii ti bu ko yëkkati jëmee ko ci doomu aadama ci loo xam ne diine santaane bu ko ngir nga def ko ci. kon al muslim man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. bokk yi fàggu jukko ji rafet dafa am al iktisaab yoo xam ne dafa am ay sabab yu ko waral bokk na ci sabab yi ci gën a màgg ci sabab yi nit ki am jukko mooy muy roy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam al iqtidaau bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy nan roy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te alquran waxoon nañu ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa xasana ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu royloo ci ay jukkaam ak ci melokaan kon war nañoo xool la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngale ñu dem roy ca moom ci ay jukko même ki représenté ak lu mu représenté ci dëkk bi wala ci diine bi wala ci lu mel ak ci lu mu mën a doon wala ci kër gi te gisuñu ci moom jukko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu royloo ci moom sañu ñu ko roy te melokaan wa nga xam ne moom la fa nekk ndax li ñu yàlla sant moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ko roy ma waral ñi nga gis ñëpp ñu ay borom xam-xam wala ñi nga gis ñëpp ñu ay wutaakoon yi borom xam-xam wala wutaakoon ay sanga kilifa saa soo leen gisee rek da ngay gis ci ñoom loo leen royee loo xam ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee al ulamaau warasatul anbiya donn googu ñu doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo tax saa su ne ñuy jéggu ay jéego di jéem a roy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon bokk na ci li tax nit ki am jukkoy rafet mooy mu roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk na ci ba tey mooy di ànd ak gaañu baax yi ak tànneef yi moo waral toujours damay bàyyiloo xel ñun ndaw ñi ñi àndal ak ñi ni toogal ak fi ñu dem ak fundu dem nit dana ànd ak doomu aadama doo xam ne ëllëg mën naa am problème te moom deful problème ba ñu jiñ ko problème ba ànd gaa tax mën naa toog ci barab ba aw jëyee am fa te moom bokku ci jëyee wa ñu boole ko ca jëyee wa toog gaa tax moo tax nit ki faaw rek day xool fi muy àndal ak ñi muy àndal fi muy fréquenté ak ñi muy fréquenté saa su doomu aadama bi di xool di doxee noonu rek yàlla mën na koo dimbale ci bare bare waaye barab boo xam ne tey jii boo fa duggee ñu tuumaal la wala boo ca defee dara bu ndikkee doo ca mucc nga ne fa bul la ca tuumaalee wala ñu defal la ca dara yaa wàcc fa nga xam ne fa nga war a nekk kon bokk na ci mooy di ànd ak gaa ñu baax ñi ak di nekk ak ñoom suñu borom nee na yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm na ngeen ragal yàlla ca fexee bokk ci way dëggal yi ànd ak siddiqine yi mooy ñi nga xam ne soo foo leen fekk rek ci ak dëggu ci la ñu nekk ñenn ci borom xam-xam yi dana wax ne nit buy àndal day ànd ak koo xam ne xaal bi ko yàlla jox dana ko retiré moom mu jéem koo roy ci lu baax waaye waxi ki ngay àndal dana la yóbbee ci ngay def lu baax waaye bul ànd ak koo xam ne xaalam da la yóbbe ci def lu ñaaw wala waxam di la yóbbe ci def lu ñaaw loolu ab jullit da koy moytandiku kenn ku ci nekk ki ngay ànd rek xaalam bi mu yoree dana la attiré yow ci jëmmi bopp nga jéem a roy ku baax wala nga jëm ci baax wala waxam ji nga xam ne moom lay doqalante gi bu dégg bëccëg dana la tegtal yoon woo lay tax nga àgg ci borom bi subhanahu wa taala waaye bokk na ci li tax nit ki am jukko baax mooy muy jàng siray gaa yi fi jaaroon kenn ku nekk di jàng sa siire yonante bi sallallahu alayhi wasallam li gën a jege si ñun ñu jàng ko kenn ku nekk xoolal sa jaar-jaare yi maam say maam fi mu jaar ba egsi fii coono yan daj lan def ba korum pénc ba taarif ay téere dégg nga ba def nangam ak nangam nga xool si foofu maam yi jaar rek su boobaa kon ab góorgóorlu boo ko defee da nga am ci jukko ju baax bokk na ci maanaam liy dimbale nit ki nekk ci tax mu am jukko ju baax mooy mu soobu ngirum jaar-jaari gaa yu baax yooyu
maanaam bi nga xamee ne yow samaam fii la jaar wala samaam lii la am wala samaam lii la doxale nga jéem a nag sóobu jaar ci yoon woowu samaam jaaroo mooy tax nga am jukko ju baax waaye nag fii rek su fii la samaam jaaroo nangam te yow taxu nga jaar ca loolu bon kon it bokk na ci ni borom xam-xam yi waxe mooy topp seen nax ji yooyu seen njàngale yooyu ak seen ngir yooyu yonent yi nga gis yépp ñu jaar doon ay mursal kenn ku ci nekk la nga daan woote mooy jëme nit ñi ci jukko ju baax di leen mooy tondikuloo jukko ju ñaaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne lii yàlla lay tax yàlla indiwul ma man Muhammad mooy lii tëm ma makaarim al axlaaq rek mooy mottali jukko yu rafet yi si nekk bokk yi shariatul islam bi mu ñëwee daa woote ci bépp jukko boo xam ne jukko bu sell la moytandikuloo doomu aadama bi jukko boo xam ne jukko bu ñaaw la yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ko diine joo xam ne diine jukko la ak diine ca sàmm toléré waaye nag diggal aw xeetam ñuy digle lu baax tey moytandiku di tàbbi ci loo xam ne du lu baax waaye diggal aw xeetam it ñuy tere lu ñaaw tey moytandiku di jëf lu ñaaw diggal leen tamit lépp lu yàlla maanaam daganal ñu ànd ca def loolu waaye lépp loo xam ne yàlla daf koo tere ñu moytandiku loolu bañ koo def moo waral bokk na ci li ko yàlla tagge woon mooy Muhammad wa innaka la ala xuliqin azim yow Muhammad wa innaka la ala xuliqin azim doomu aadama bokk yi mooy lu mu mën a mel jukko rek moo ko yor su jukko ja baaxee borom jukko ju baax la su jukko ja ñaawee borom jukko ju ñaaw la moo waral Anas ibnu Malik ne liggéey naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam fukki at yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam musuma jéppi benn yoon musuma waxee li tax nga def nangam musuma waxee waroon ngaa def nangam kon kooku borom jikko ju baax la fukki at nga liggéeyal ko nit musulaa jéppi musulaa wax li tax nga def nangam musulaa wax waroon ngaa def nangam borom jikko ju baax rek moo ko waral kon yonente bi jikko jooju mu yoroon jikkoy sang la kon sang tépp li leen war mooy ñu jéem a góorgóorlu yor jikko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk yi waykat ba nee na ku wax ci ñun lu rafet jàpp nañ na wax bi rafet jooju yow la yaa ko moom waaye ku wax ci ñun lu ñaaw jàpp nañ ne lu ñaaw loolu ci yow la nekk loolu nag mooy li wolof wax wolof nee na wax ju ñaaw dëkkut fa mu jëm fa mu jóge la dëkk wax ju ñaaw képp ku la koy wax jàppal ne moom ma la koy wax ci moom la ne waaye nekku ci yow wax ju rafet it képp ku la koy wax jàppal na moom lu rafet loolu ci moom la ne waaye nekku ci yow fa man xaala fiina al xayra fal xayru xayruhu ku wax ci ñun lu baax rek yiw woowu ci mooy aw yiwam waaye wa man xaala fiina charra fa charru charruhu képp ku wax ci ñun lu ñaaw it lu ñaaw loolu jàppal na ci yow la ne ndax nit ki bu jukkaam ñaawee day jàpp ne ñëpp noom la mel day jàpp ne ñëpp la seen jukko ñaaw waaye nit bu jukkaam rafetee day jàpp ne ñëpp la seen jukko rafet bari na ci nit ñoo xam ne bokk yi guddeeg bëccëg ñu ngi ci jari doomu aadama yi di wax lu ñaaw wala ñu leen di seere lu ñaaw wala seen lammiñ ñaaw ñu toog ci barab yi di ko wax wala di ko jëf loolee lépp ci ñoom la nekk ba noppi ñu bëgg koo teg ci doomu aadama ku sa jukko ñaaw moom jukko ji ñaaw doo nga mën a seere doomu aadama am na ci ñoo xam ne tamit bokk yi tey la ñuy xool ci doomu aadama mais duñ xool ëllëg ci doomu aadama bi nekkoon na ci lu baax benn bis mu rëccile ñu wëlbatiku nag rëccile googu médiatisé ko bàyyi lu baax la jiitu woon ci moom sëñ Tuubaa nee na waskur mahasina ma fihim ida zikru doomu aadama bu ci nekk ba fàttaliku wala ngay xool del xool la gën a rafet ci moom nga di ko wax ca bañ di xool lu ñaaw lu am le te ñu bari buñ la meree wala neexoo leen wala jubluwul la wala ànduñu ñëw yow wala ñu contre la lu bon lu nekk danañ fexe ba teg rek sa der te fekk dara du ca dëkk loolu nag mooy jukkoy doomu aadama waykat bi del waxaan na loolu yi nag ci muy dal in isaswada qalbal mar'i la wax sha'at jununuhu wa yatba'uhu fi su'i sanni aqluhu ne nit bu xolam ñuulee xol bu soxor koo yàlla dégg xol bu soxor xol bu ñuul sa njort lu bon rek lay doon te njort lu bon day topp am xel njort lu bon foo ko fekk day topp am xel da ngay jàpp ne yow li ngay jort sam xel di ko xalaat moom la jëmm ji mel fekk yow mi njort loolu
sam xel di ko xalaat yow képp la mel loolu it bokk yi bokkul ci jukko yu rafet kon nag fii jamono toll nga xam ne jamono dafa rëbb coow yi bari ci suñ réew nii jàppal fii ngóor jigéen yi jàppal nangam feenee faneen foo tamit ci lu mën a doon ñiy ànd guddeeg bëccëg wëlbatiku kenn ku ci nekk di wax sa morom lu ñaaw wala di ko diw tuumaan nañuy bàyyi xel yàlla ginnaaw nit ki lu mu wax fii dana ko waxaat ëllëg kooke ku mat a bàyyi xel te ginnaaw àdduna moom dara saxu fi te lu fan yu gudd da nga faat te boo faatoo li nga fi nekke woon daan ko jëfe di sa ko nettali fexeel ba ña nga dëkkal ak ña nga nekkal ak ña nga bokkal ak lu mu mën a doon na rafet ndax bu ëllëgee lu ñaaw képp bu fekkee lu ñaaw la di fàttali su fekkee lu rafet la di fàtt kon nag yàlla na nu yàlla may jukko jëfet wa hab lana makariman axlaaqi maa tahabubin bila shiqaaqi loolu sëñ Tuubaa ñaanoon yàlla na dal bépp julli ci kaw suuf wa hab lana makariman axlaaq maa tahabubin bila shiqaaq sëñ Tuubaa nee na yow yàlla nañu may jukko jëfet nit ki mooy jukko saa yu dajee ci doomu aadama daanaka insaan buy dox la waaye nekkatul doomu aadama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ma sharri min wa sharri ayni ya Allah wa sharri shahrin wa sharri qalqi inzim ma'a jinnihim wa zawadihim ya Allah اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ما ذلك لنا بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين